salaamaaleykum Georges. ma fàttali ni El Hadj Ndiogou Diène laa àndal ci waxtaan wi. salaamaaleykum El Hadj Ndiogou. waaleykum salaam. sëñ Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu bu sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu bu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu dafa am góom bu nekk ci xolam te góom gu tooy lay doon ba muy dugg biir bàmmeel góom gu tooy googu du mën a soppaliku doon léget ba muy dugg biir bàmmeel ñaanaluñ ko nag dugg biir bàmmeel xamuñu ndax ñoo ko ciy jiitu wala moo ñu ciy jiitu ko kenn du ko def waaye góom googu li ko indi bés bu ne mu giiñ nit ne moo ko indil góom gi mais góom googu moom mooy unique responsable góom googu te góom gi ki mu ko seqal tey nekkatul ci kaw suuf mën naa wax ne sax ñi mu ko seqal tey nekkatuñu ci sa kaw suuf te problème boo koy régler ak ay nit ba nekkatuñu ci kaw suuf da ngay am màndu surtout boo demee ba am juróom-ñaar fukki at da ngay am màndu nga xaar sa borom bés boo duggee ci bàmmeel ba fekki ñooñu nga régler kook ñoom ndax am na loo xam ni kenn mënu ko régler ci kaw suuf àllaaxira rek lañu ko mën a régler ci kanamu yàlla nee na wolof moo ko tuddee fa mbaxane doon benn te sunu borom mooy xaakimul xukaym ndax moom rek moo mën a régler yenn yëf yi bu fekkee ne da nga woote ay gor wuyu la nga nekk ci bésu Ashura wala Tamxarit ñépp gis nañu jafe-jafe yi dëkk bi nekkee fan yi li fi nelaw ci ay kilifa diggante daaw ak ren kenn xamul nu mu toll daanaka kër goo dugg maara day taali dëgg nga fa Ashura di dëkk bés boo xam ni nit ñi dañu war a daje balonte ak maa ngi ciy profité sax Georges yow ak El Hadj Ndiogou yépp di leen balu ak di leen bal ak di jaan yàlla mu bal ñu ak amiin mais boo dajalee ay nit surtout li ci gën a dangereux nga indil leen ci barab bu mel ni Tiwaawan amuloo dara loo wax lu dul nga ne lii du waxtaanu diine waaye waxtaanu teesante la ak defante mooy wàcc nga sa waruwaay moom problème bi ngay wax ne dafa am ay problème ay nit boobu ba léegi problème boobu moo ko topp ban problème la lan la exactement problème bi mu am benn problème la bu mu seq ak baayam ndax dafa nekk ci prison bi li ma lay wax du tey dafa nekk ci prison bi ñu ñëw seetsi ko maa ngi toog gën naa nekk ndaw ak ay sëram mu ne dafa bëgg papaam defal ko li ko Serigne Babacar Sy defaloon maanaam li Serigne Babacar Sy defaloon Serigne Cheikh la bëgg Serigne Cheikh defal ko te it yóbbante àqal bi mu ñu ko waxee dem nañu ba ci baayam wax ko mais papaam moo ko deful parce que dafa ne lii Moustapha bëgg duma ko def ndax dafa bëgg ñëw ci kër gi dugg ci ma ne ko kaay yilif sëñ Pape Malick bu sëñ Babacar Sy kaay yilif sëñ Mansour sa mag te duma ko def waxuma nag waxu ay doon nit ci wàllu xilaafaak yooyu kooku waxuñu ko sax waaye dafa ne rek du ma nangu mu nekk ci kër gi ma ne ko ma jël sëñ Pape Malick ak sëñ Mansour
ne leen topp leen ci gannaaw Moustapha loolu moo indi góom googu ba mu indi ay frustration ci moom ba ku ne mu taxaw ñaar fukki at yi gor gu ne taxaw na ci kaw ci téye micro saaga la wala saaga sa wayjur wala saaga sa waa kër mais dafa am ñoo xam ni nag bu ñu nangoo ñu saaga seen wayjur wala sosal seen wayjur loolu te duñu ko wax dara duñu réagir loolu seen conscience su bopp bu leen ko mayee baax na mais ñun xam nga ku yaroo ci keppaaru Serigne Cheikh yaroo ak ku mel ni sëñ Pape Malick ya radiyallahu taala anhu yaroo ak ku mel ni sama turandoo sëñ Abdourahmane Sarr am na loo xam ni doo xoo ragal parce que tànka tooñuloo nit ñi rek dafa am loo xam ni ay wax yoo xam ni sax ay waxu xale la nga koy jàppe sëñ Abdou sànq wax nga ko ci jour ga Ashura la yëkkee kaddu bés bi nga xamante ne dañu war di baalonte ay àq tey lan moo war a doon démarche bi ngir njaboot gi ci boppam nekk benn yooyu yëpp tegoo ci côté. xam nga Georges yow njabootu ay sëbnu Mariam nga te jàng nga ne man dama yaroo tuuti ci père yeeg sœurs yi Saint Jean jàngal nañu ne ku fonkul say mbokk ku bëggul say mbokk boo ne da nga bëgg yàlla it nit ñi war nañu jaaxle ci li nga wax ndax say mbokk yi ngay gis bés bu ne nga ne yow bëggoo leen téye sa micro lu la neex nga wax waxu yare di ko lu la neex nga wax dem ba am juróom-ñaar fukki at taxaw ci ay xale yoo xam ne mët nañu la ci kanamu xale yoo xam ne da nga leen war a jàngal mët nañu la sët nga war leen a yar mais bu fekkee ne mënoo sax wax bu teggi ne boo ne yow gëm nga yàlla itam ne bëgg nga yàlla foog ñu am ci dut te nga baal ma dañu nekk ci jamono boo xam ni Sénégal du rek ci wàllu diine dafa am léegi benn façon espèce u leader yu bees ci wàllu diine ci wàllu politique ci wàllu fànn yu ne yoo xam ni dafa am lépp bu tubaab wax tubaab dafa ne on ne peut pas exiger des gens la discipline quand tout ce que l'on a à offrir c'est l'indiscipline kilifa politique yi kilifa diine yi yu bees yi fu ñu toll ñu ngi waar nit ñi ci ne dañu war a discipliner dañu war a yaru mais balaa ngay waar nit naan dafa war a discipliner wala dafa war a yaru ci sa bopp nga ko war a jiite. est-ce que yenn kàddu yi jan tontu lu fekkee ne xam ngeen ko xam ko est-ce que yenn kàddu yi jan di koy tontu parce que gis nañ ay kilifa yu muy waxal mais kenn mësu leen dégg ñu yëkkati baat tontu ko dañuy bàyyi noonu rek mu dem. kàddu wax naa la bi ñuy tàmbali waxtaan bi ne am na benn espèce de surenchère bu ñuy def te dinaa ko expliquer ci lu gàtt. mooy dafa am benn situation boo xam ni bu accès fii ñàkk tontu bi itam ci li ko contribuer la parce que dañuy foog ni nit ñi dafa am lu ñu ragal wala dafa am lu ñu tiit te fii lu fi nit tiit wala ragal amu fi ndax ku am ku toll ni say cheikh nga jël bàmmeel gas ba mu xóot dugal ci biir suul ñun moom mooy suñu wasila moo ñu jox tarixa cheikh sëñ Moustapha mën ngeen ko laaj ndax kan moo ko jox tarixa cheikh parce que sëñ Cheikh joxu ko wér donc bokk ci cadre boobu rek bokkuñu kilifa bu dee dañu wax ci cadre tarix sëñ Cheikh joxu ko wér joxu ko
wasila joxu ko nga baal ma ijaaza donc bu ko neexee lu ko neex mu wax ci cadre boobu parce que ci suñu yoonu Tijaan bu la kilifa joxee werd am na loo xam ni sañuloo ko teg ci kawam mais pour revenir ci sa question bi daf ci am loo xam ni dafay xaw a niru ñàkk a fayda bu yàggee te wolof moo léeb ne ku ne nit duma ko topp dafa fekk fa ngeen jëm sorewul mais fi ñu ni muy waxee la ñu wax ne kenn du nangu nga jël sa ndey gi la jur ak yaay ni mu foore nga gas ba mu xóot nga denc ko keneen di ñëw di wax safaan ci moom te denc bi denc bu tooy la te waxuma ko sax waxu ñàkk a teggin mais moom sëñ Moustapha ñun ñu xam li mu daan wax yaayu boppam te kooku kenn sañu ko wax ci mbooloo kenn sañu ko wax li mu daan teg ci deru yaayam te tey waxuma ko waxul ñàkk a teggin parce que sañuma ko boo ko waxoon fan la ñu denc yaayam du ko xam te lu tax ma wax ko may ma rek waxuma waxu ñàkk a teggin lu tax ma wax ko bàmmeel ba ñu denc yaayam tapi bañ falal soxna Ayda mi suñu yaay moo ànd ak doomam soxna Umu ñu dem ci soxna Ayda Kan bu sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine yal na yàlla yokk leeram ñu lalal ko tapi bi foofu moo lay wan ne bu waxee lu mel noonu it ñun duñu dérange ndax soxna ku dund ak nit lu ma juróom-ñaar fukki at soxna Ayda nekk colonne vertébrale lu kër Serigne Cheikh bañ na ko te nekk buggul feeñ. justement sëñ Abdou ni nga ko waxee noonu est-ce que jotul itam yéen njaboot ngeen toog comme ni ko tubaab di waxee le linge sale se lave en famille waxtaan tegu ci yoon weneen yoon. mais El Hadj yow nit ku jàng nga bu ñu demee ba nekk ci rajo di wax boobu nit ñi toskare nañ moo tax parce que jéem nañu waxtaan ci biir néeg ba tey mais li mënul nekk mooy ma ñëw bés bu ne nga gis El Hadj nit yàlla defar ko ba mu noppi ba mu amee ay noppi ma bakkanam mu taxaw ne yàlla yow amuloo yow nekkuloo yàlla suñu borom laa waxuma la keneen te sëñ Cheikh daf ñu jàngal loo xam ni kenn waru ko fàtte mooy kaay topp ma la gëmuma la loolu jarul xulu ndax nit ku nekk bu la neexee nga ne man toppuma la gëmuma la du yow yaa war a nekk sama sëriñ problème bi ci posé mooy il faut que ñu ko wax ko njaboot. dama ciy wax benn détail bu tuuti. très rapidement ndax dese na waxtu wi jeex na. dëgg la mooy que Serigne Cheikh dafa génnee sëñ Moustapha këram daf ko dàq këram te bi mu koy dàq ay nit ñu bare ñi ngi taxaw daf ko rëbb dàq ko këram en 2012 te ñun ñëpp ñi ngi taxaw te musuñu ko wax en public parce que dem na di chantage papam di ko chantage ba àgg foo xam ni papam kenn mënu ko chantage ndax koo xam ne bi ngay am ñaar fukki at nga doon na sëñ Babacar Sy est-ce que faale nga kuy dox ci kaw suuf. jërëjëf di nga leen respecté nag. jërëjëf sëñ Abdou li ñu cëraloon ci waxtu moo jeex allo. ma ne ñu lay gërëm li ñu cëraloon ci waxtu jeex na. baarakallah. jërëjëf sëñ Abdou Sy jërëjëf itam El Hadj Ndiogou Diène mi ma àndaloon ci waxtaan wi di nuyu sunu mbokk ya ca TFM ñu yendook jàmm.